kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun gannaaw bu ñu sante yàlla sunu borom bi subhaanahu wa taala julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant sunu kilifa yi di leen ñaanal ñu yàgg fi loolu te ànd ak wér di nuyu ak ziyaar baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha xalifa général des mourides di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér waaye di nuyu ak ziyaar baax Serigne Cheikh Mbacke ibn Serigne Saliou sama buntu ci yoon wi di nuyu ak ziyaar mboolem xalifa diine yëpp rek rawat na yéen mbokki internet yi nga xam ne nii yéenay bàyyi xel seen bi nga xam ne mooy cabine médicale Xelcom xéewal mbokki lii ngeen di jàkkaarloo day yaakaar naa daanaka jotoon ñu ñëw ci lan la waaye nag ñu xamul te waxtu wu ne saa su si émission jotaay yoo xam ne ñuy bëgg mbokk yi di xam mbokk yi lii ñuy jàkkaarloo mandamaar la lii ngeen gis ni mooy doom yi xaaral ma laal ko ngeen xool boo ko xoolee gis nga ko ni kemb bi moo nekk nii mën na ci biir lii lu am solo la lu baax loola ci wàllum asma moom amoo ci morom booy xëcc nii rek day daal di dagg nga boo xam bu woowee maanaam bu fekkee dafa dem ba wow ci nday gis nga ko noonu moo nekk nii lii mooy kem bi moom ngay saaf di ko jëfandikoo incha allahu rabbi waaye boo xoolee fii ñu nekk day lu bëri mantamaar la fii ñu nekk lu bëri mantamaar la benn mantamaar bàgg ci lool mantamaar mii nag am na ñoo xam ne dañ koy dagg comme nii di ko jaay ngir ñi nga xam ne dañ koy sangoo waaye ñi nga xam ne tam dañ ci def yeneen ak gàllaaj waaye lu mat doon mantamaar lu bëri njëriñ la am na ñoo xam ne sax dañ koy jëfandikoo ngir yàq ab ëmb waaye côté boobu du ma ci xuus ñu baal ma rek waaye côté boobu du ma ci xuus kon tey fi ma bëgg waxee mooy ki nga xam ne nii dafa am aw tàngooru mu yëg ci aw yaramam nay jëfandikoo mantamaar incha allah lu ci baax la su ko neexee mu baxal ko su ko neexee mu baxal ndox ba ndox bu baax mu jël mantamaare bi xooj ci ak ngeer mi ëpp ko bàyyi ko ab diir door koo jël segg ko naan ci bu ko defee itam sangu ci incha allah rabbi bu ko defee diiraaw ñetti far rek yàlla sax borom bi subhanahu wa taala mën na koo dimbale ba mbooleem loo xam ne nii doon ne ko yëg ci yaram incha allah rabbi yàlla sama borom bi subhanahu wa taala zafara loole mbokk yi mantamaare mi am na ñoo xam ne dañ koy boole ak karité di ko dàmpee ngir lan yaram woo xam ne day métti xam nga daa ngeen dégg mag ñi di faral di wax naan dañ la dóor bañ toggal la xewar waaye mantamaare mi day ñi nga xam ne sax dañuy yor xeetu feebar yoo xam ne duñu xam feebar lan la suñ ko baxalee boole ko boole ko mu tudd ngeer mi di ko jëfandikoo incha allah lu ci baax la su la neexee nag la nga xam ne nii da nga koy sangoo nga tibb ñaari ngëbi xorom ba mu fees boo tibbee sa loxo tàll ko nii duy ko ba mu fees xorom nga def ko ci saafara si di ko sangu moom itam lu xeetu cat yooyu lu ci baax la lu ci am solo lool la muy mantamaare kon xam naa tey damay taxaw lu fii rek ndax ku dégg baat bi xam ne xaw naa soj tuuti waaye lépp rek alhamdulilah sant yàlla te sant yàlla baax a baax man ñu may ak wér ak man ak fekkee ak tal kon jërë ngeen jëf tey seen émission jotaay xam ne lii leen doon andi rek ci mantamaare gën naa yaatu lool waaye incha allah rabbi bu beneen yoone ñëw ci gën ci yaatal bu baax a baax dama amoon yéene ji rek moo tax waaye ko dégg baat bi rek daal xam ne baat bi am nga gànt waaye nag alhamdulilah xol bi nangu na te yàlla def na itam mën na ko kon sandaat ci yàlla baax waaw ku bëgg faju rek incha allah rabbi 77 861 53 25 fa mëntu nekk ci biiram réew wala bitim réew incha allah rabbi garab yi moom bëri na barab yoo xam ne ni disponible na fi huile baobab diw bopp garabu hémorroïde garabu estomac garabu asma ak yeneen jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ba beneen yoon ci seen beneen émission. kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey